tey nag ku ne xam ne ñu ngi fii ci Malika kër ki nga xamante ni mooy Bébé Saloum yàlla may ko gan muy ngénte tey mu waral ñu déplacé wu tey ñëw fas yéene waxtaan ak moom ñu gis nag mu def lu rafet macha allah ki nga xamante ni mooy tout tànk bi jël ko tuddee ko sëñ Fallou ñu nekk ci weeru sëñ Fallou ñu ko ci félicité bu baax a baax di ñaanal bébé bi yàlla defal ko jàmm sutura ak tiranga mu màgg yàlla defal ko sutura bu bëree bëri moo waral ñu ñëw fii tey ci Malika duñ def lu dul bàyyi bébé mu nuyoo ñu waxtaan ak moom Bébé Saloum bégg naa la siyaar. waaw naar maa ngi lay siyaar di la kontaanee di nuyu Ndiaga Sarr ndax sant naa yàlla bu baax ci ngeen gi sant ndax dama ko doon ñaan la ma ko doon ñaan demoon ba décroisé wu ca la ma koy ñaan ndekete lu jotul weesuwul ci weeru rajab mu may ma tu tànk bu góor ak ni ma mel ak sëñ Fallou kon turu indaale boppam ndax nag ku ma xam ma ak sëñ Abdou Karim Mbacke te ku xam sëñ Abdou Karim xam sëñ Fallou waaw mooy ci sant yàlla bu baax bi ma may leer bu góor waaw ma tuddee ko sëñ Fallou ndax xam naa ne sëñ Fallou deseelatuma dara ndax lu ma bëggoon la ci waxtu bi moo koy may nag nekk moo am muy rajab kon damay sant yàlla ci loolu di julliwaat ci yonent bi di gërëmaat sumay ñaari waajur te yërëm sama ndey fa mu tëdd moom ndeyam fa fekk ak ñoo ko fa fekk ñëpp di ñaan yàlla defal leen tawfeex xaral leen àjjana yi gën a ko waaw di la wax daal bëgg naa mbég goo xam ne mun naa koo wax waaye mënu ma ko nettali waaw. macha allah nga yàgg koo ñaan suñu borom defal la ko tey Bébé Saloum ban yëg-yëg la am ba ko yàlla maye li nga xamante ni moom la doon ñaan muy tout tànk tuddee ko Serigne Fallou tey ban yëg-yëg la am. waaw bi mu juddoo ba léegi nag maa ngi fii ci géeju mbégte ci géeju bànneex gu yaatu ndax nag saa yoo dolli ko yàllaa ngi ci yow saa yoo wàññi ko yàllaa ngi ci yow waaye boo dolli ko ngay gën a yëg yàlla ka boo wàññi ko. boo dolli ko booy wàññi ko mooy lan Bébé Saloum ay waxam dafa xóot. waaw boo dolli ko mooy saa yoo xëyee yàlla ganale saa koo xamante ne si mu suul la mbaa nga suul koy tax ngeen dàqali ko dolliku nga soo xëyee wàññi ko mooy nga mu jëlee ci yow ko dootul gis it wàññiku nga foofu laay waxee te dolliku bi day dàq fuuf ka wàññiku bi donte ñaar yëpp dëgg la original la parce que lu sama borom sabab la. macha allah tey nga am bés ñu gis fi ay champion yu bari ñëw teew fi teewal Bébé Saloum gis nañ fi tamit say mbokk nga xew la say mbokk teew neex tey Bébé Saloum digganteem ak ñi nga xamante ne mooy nit ñi rawatina mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb bi. waaw nit de mun naa louer base louer 16 togg añu doye ki ceeb ak yëpp mun na bañ a gis ko lekkal nit mun naa indi nit ñi ba pare sax woor loo leen digganteem ak ñoom la ndax ku dem ba marché ba jënd fa kër ku wàcc xam nga fa ngay jawali bëgg gan taxul kenn di jënd kërug marché ndax ku wàcc xam nga fa ngay jawali loolu nag dama ci sant yàlla na samay mbokk jógee nañ Kaolack ñëw Malika ñëpp jóg nañ fu ne la nit bawoo Aline Sey 2 yaa ko gisal sa bopp 50 Cent maar yaa ko gis yaaw jaal sànq ba léegi mi ngi ruube bàyyi ma njoon kër gii la dugg rek di am ko muy nuyu ndax mi ngi fi woon tudd gi ba léegi di suma mag di suma frère di suma xarit Gris Bordeaux bëggoon naa ñëw waaye doomu sëriñam moo làqu ma yeewi ko ci na ko daj ne ko na ca dem waaye yónnee na ma xaalis bari wax dëgg yàlla muy suma mag moom it di suma frère wax dëgg yàlla di gërëm waa Dekki làmb gépp nag ndax ñoom ñëpp ñëw nañ ndax bu Bayla mi ngi fi woon Aline Sey mi ngi fi 50 Cent ñooñu rek buñ ñëwee te fii ba ngoon maa ngi séentu ay gan li nga gisagum ni suba gi la rek mais ba ngoon dañuy gis ay nit ci kàttanu yàlla. am na solo yaakaar naa ni duñ fi ñëw te waxuñu ci làmb muy Bébé Saloum yaakaar naa ku ko xam-xam ko ci làmb mu def ci lu ne nekk champion boo xamante ni bu confirmé la Bébé Saloum bu mu génnee ci digganteem ak Serigne Ndiaye ba léegi promoteur yi ñu ngi koy woo di ko wax ay adversaire wala Bébé Saloum dafay stand by. waaw ñu ngi woo Xaadim mais yiñ koy wax la bëggagul te nag aw ma droit yëgee ci mbaama yàbbi na dama am kilifa buñ ko joxee combat bi ko gënal kaay dem bëri ji rek laa ci am li bébé manqué woon ba tax nit di ko yab bu wàccaatee dinañ xam ne mat na ci moom sëkk ndax bu dee fit am naa ko bu dee bëri mën naa ko bu dee taay bi am naa ko ay mbokk yu réew mi xàmme la amuloon te ku wax Xaadim Gueye doyoon na sëkk waxuma la ak ñi ci ginnaawam Père Mbaw ne fa Babacar sama doom nday ne fa xam nga Baye Ndaw suma mag ne ci xam nga addiye ne ci ñooñu ne ci staff la boo xamante ni si waaw bu doy waar la quoi ma wéeru nag ci sama papa Jimbori ndax xaw ma ku dul moom xàmmee ma ku dul moom man du ma mbër muy wëri ikiri benn ikiri laa mos a ne Jimbori xar kanamu Jimbori rek laa miin may ñaan yàlla dem ba defal ko lu kenn defalul papaam lu kenn defalul entraîneur am lu kenn defalul coach am
ndax sama maag moom dafa doy waar ndax ñëw na ñëwaay bu rafet ànd ak père Xabbaan ànd ak Babacar jigoo moom nekk fi dafa dem Ndar mais ñëpp ñëw nañu sama rakk doomu jàmbur mi ngi fi Tony Signor mi ngi fi Malal mi ngi fi maam Cheikh Mbaye Malal xam nga ñëpp a ngi fi daal kontaan lool vraiment sama xarit yi ñoom daaw daña ñoom Yaya Badji ñëpp ñu ngi fi ñoom Lama ñoom Aliou Seras ñoom Rahman ñoom Ilimane ñëpp daal gis samay nit wax dëgg yàlla kontaan naa ay mbay ñëpp a ngi fi daal. wax nga ko léegi ne promoteurs yi ñu ngi woote mais adversaires yi ñuy wax Bébé Saloum moo gënalul Bébé Saloum Bébé Saloum ña leen koy proposé ay raqam la wala ay moromam wala ay magam. non samay morom dañoo tàppet. say morom dañoo tàppet. lan moo tax nga jàpp ni say morom dañoo tàppet. loolu de moom su ma la ko wax sax war nga koo xam tàppet a tax duñ ko ñuy gëj a bëri de man nag dama ni ba gaa yi jël si buru ngas laa jël man nañ takk ñeenti boo yu xotteeku ci benn buum jox ma. mais ñu gis Bébé Saloum saabu Moussa na wax na samay morom da ciy raxaale ki nga xamante ni mooy Bombardier Bébé Saloum amoon envie bëreeg Bombardier lool mu xëy ñu ne Bombardier ak Franc taxaw na combat Bombardier Franc. que le maire gagne taxaw na. mais nga bëggoon a bëreeg Bombardier mu dem jël Franc. waaw Franc ko gënal moom Franc la mën a may sens may na ko sens léegi nag aw ma droit wax lu dul que le maire gagne waaw. mais ñenn ñi dañu ne combat Franc Bombardier ñorut Bébé Saloum lan lay wax ci combat yëpp a ñor nag combat bu taxaw rek ñor na. combat bu taxawul ñorut waaye bu taxaw ñor na. promoteur bi yor xaalisam du tëgg looloo ko gënal. mais gars yi nee nañ mënoon na xool feneen Bombardier mënoon na xool ci ñeneen ñi mais pas que muy jël Franc. Bombardier kan lay xool retraite la jëm fi mu toll nii lu mu récolté yóbbaale dong lay wut. waaw. macha allah am na solo. ñu jëm ci combat dimanche diggante Niang Ndaw Zarko Bébé lan la gis ci combat. combat bu neex la. mais Niang Ndaw li ma ko gis mu dégagé bu ko indee du baax. li nga gis Niang Ndaw dégagé bu ko dégagé ci ngëm-ngëm. su ko indee du baax. weccatu bëre. Zarko moo ko ëpp. Zarko moo ko ëpp weccatu bëre quoi. Niang nag mbër la champion la day entraîné. réew koy topp waa Géejawaay yaakaar nañ ko. waaye weccatu bëree Zarko moo ko ëpp moo tax bu mu indi fugg boobu noonu mu bëgg a indi quoi. su doon maay moom damay mel ne ku ko ragal. ba jëflanteeg moom mais en tant que nga bëgg a indi kat gaynde laa non loolu daanu Zarko quoi. kon ñeme gi mi ngi wane ni daf ko ñeme Zarko ci signature. loolu maa ko yor duma ko wax Serigne Ndiaye boo xoolee ba ñuy signature maa mel ni ku ko ragal. te bi arbitre bi soufflé la fa baax lépp maa ko def. mbër da nga koy naxle rek dañ lay séntu ci fit nga fital ñu seen la ci fital nga fit. waaw su doon maay moom du ma indi excès de confiance su kat waaw doo dërëm doo 100 francs non gënalu ma de. da nga koy bàyyi ak lépp. da nga koy bàyyi ak lépp moom ba pare jàngee ci lim def say morom. parce que gën ta nekk Diène Kaïré ndaanaan. gën ta nekk Ada Fass ndaanaan. te gis nga leen nim gën ta nekk Mbaye Gouy Gui ndaanaan gën ta nekk Baye Mandione ndaanaan et gis nga nim leen def. kon boo sukkandikoo ci ko te ñooñu koo ci dàq bëri nekku ci. koo dàq bëri ci ñooñu mu daan nekku ci. waaye yow nag mun nga ñëw daan ko parce que làmb da ngay daan kii kooku daan kee ñëw daan la yow mi leen daan. macha allah mais ku xam Zarko xam ni Zarko moom wax nga ko léegi kenn du ko woo ci fitna Zarko signature am day métti jour combat am day métti tey boo doon indi Niang Ndaw da nga koy wax mu bëre lam daan bëre wala da nga naan ko nañ ñeme Zarko. waaw bu mu ko ragal ci bu dee ci biir géew bi la. waaye na indi calcul quoi. bu mu teg fu bu kee mun na ko tabal ci pièce li mu koy woo gëmu ko seetlu Zarko bu la wooyee ci signature xadaru yuuxu heure bëri bi du def loolu. leneen lay def ci sa maayin lay dox. léegi lam loon wax moom la lay mujj wax loo yow. wax loo bi mooy day fexe ba lam doon wax yow nga jëf ko. te boo ko jëfee mu daan la. macha allah mais tey boo doon digal Niang Ndaw du nga ko digal mu taxaw benn lanteeg Zarko am Diop joxal Ndiaye xeex. avantage am la. avantage Niang Ndaw la taxaw. samp jaaga avantage am la mais ndax Zarko dina ko may loolu Zarko day bëgg rapproche bi quoi. du bëgg a may booy bi distance quoi. waaw ndax distance bi gënul ci moom. bëre bi kan la arrangé ñoom ñaar. bëre bi Zarko la arrangé. mais bu ko ñaar tëroo tamit arrangé na ko mais bu ko ci bala mu ko tëru la coow lay nekk. waaw ñoom ñaar nga ëppante doole am na ci. mun na cee nekk mun na cee bañ a nekk. parce que dama gis Niang Ndaw bu wàññi poids par rapport ak Niang Ndaw bu ñu gisoon contre Bour Sine est-ce que wàññi poids bi c'est normal nga war a dajeeg champion bu toll ni Zarko. loolu ay entraîneur am nag ñoo ciy veillé quoi xëy na ñoo xalaat ni looloo ko arrangé rek.
mun naa bu dee entraîneur mi loolu lañ jàpp ni moo baax. moo tax ñu liggéeyloo ko loolu rek loolu moom rôle coach su coach yee koy def quoi ñoom ñooy xool li leen arrangé pour ñu def quoi. macha allah Tapha Tine Balla Gaye taxaw na ñoom it seetaan nga seen face to face ban jàngat nga ci def. face to face bi day neex na waaye Balla Tapha Tine teel na ko dugal ci combat bi. Tapha Tine teel naa dugal Balla ci combat bi. ci naka. da koo xas ci amoo entraînement te Balla daa am jom. da koo xas ci amoo entraînement te Balla daa am jom. da ko teel dugal ci làmb ji. beneen bi mooy bataille psychologique bi ko Balla dox keroog bu doon may Tapha ci kawam laay dox ci loolu. ndax bi mu ñëwee toog ci fi ñu ruus dama naan ko oh Balla li tax nga neex ma. gaynde nga xamoon naa ne bu la gisalee nga toog ci tarkal la daa dem toog fi Balla waroon toog. dox ci xelam. dox ci xelam. donte du loolu mu la yëkkati woon bataille psychologique day may ay mbër yu mag lañ mais léeg-léeg dañuy xaw a juum quoi beneen bi mooy mbër muy bëreel. nangul ko li ko yàlla jox boo ko daan ko jël ko mais doo ko xas. doo ko doyadal doo ko manqueel. ndax boo ko doyadalee ku manqué nga doyadal boo ko daanee daanoo kenn da nga koy matal kañ ko bàyyi ko li ko yàlla jox. après nag boo ko daanee am valeur bi. Serigne Ndiaye de dama ko valoriser woon. moo tax bi ñu match nii leen nii ñëpp ja man la ni maa daan. ba léegi yaa ngi ci match nii kon. match nii la recours bi dafa génn. non sama recours génn na man ak waa àdduna ñiy seetaan te dëgg ñor leen xam nañu Serigne Ndiaye daanu. macha allah am na solo mais duñ fi jógee te waxuñ ci say adversaire parce que gars yi amateur dañoo bëgg combat Bébé Saloum saa bu ñu waxee Bébé Saloum ne juróomi xale yu dëgër yu wow koŋ mais est ce que jotul tam Bébé Saloum tudd tur nit ñi xam ni Bébé Saloum ñii la bëgg a bëreel. lambu daa baaxoo loon maa ngi gërëm suma grand suma xarit Papa Ndiaye mu nga nële borom dimanche ji passé moom dafa def stade Dôme. sama xarit la waaw nit ku baax nit ku bëri valeur. non du ma tudd benn booy nag booy yi maa leen di may chance. mais est ce que duñ la tuddal kon. waaw bu ngeen tuddee. staff bi nga koy dégg. kuñ ci seet si ngir kooku ñoom ñu d'accord. dara du yàqoo ci man. macha allah mais gars yi dañuy toog di waxtaanee Bébé Saloum Sokh Bébé Saloum Albouri nga wax ci combat yooyu. loolu lépp day buñ ko waxee sama staff Khadim Gueye ngi dégg staff baa ngi dégg buñ ci déggooyee rek man daal bi gars yi jël si buru ngas laa jël man teggiwuma kenn man gars yi may teggi de. man du ma tegg kenn. man maa wax grand yi ñi leen ñeenti booy yu dangereux yu ñu naan dañoo xoteeku. yu ñu daj si benn buum jox ma laa bëggoon. xaw ma ban promoteur nag moo may nangul loolu. waaye naso nga bëgg ci booy xoteeku yu Bébé. waaw man damaa bëgg lu metti man ba may bàyyi làmb damay bëgg di def lu extraordinaire lu ñu naan lii mënta ne parce que nit da ngay dugg ci lu ñu naan ak a goog. ku ci duggee mu safee. macha allah Serigne Ndiaye ak ni ma ko def kuy nitu làmb yaakaaroo ko woon même ñi ma yóbbu woon jàppuñu woon loolu. mais Bébé est-ce que doo duggaat Fass. xam nga dama ko ci mel ni Ndiaye Sarr dafa maa dëkk micro ne Bébé Saloum Serigne Ndiaye ndax dépassé la ko jël loo mën ko ci la bokk de xam nga damaa mën a tontu. macha allah ndax nag kuy naan ndox mu tàng suukar saa tax. dépense ci la bokk ku jël làmb dépense ci la bokk parce que lépp dépense la. waaye nag keroog la ma indi moom Ndiaye Sarr jaaxal naa ko. waaw am na ñu bari. mais sa doo duggaat Fass sa digganteeg Forza. non Fass mënuñ maa daan Fass yàlla dogal ñu am mbër moo mën a daan. mais sa digganteeg Fass lan la. waaw. Diène Kaïré waaw kooku tam ci xale yi ngas yi la bokk de xale yi ngay wax naan yu xotteeku. waaw mun naa koo may sens sama problème. loolu nga may sens Diène. waaw. waaw yéen ñaar bokkoon benn journée. yaa ngi Diène Kaïré loo ci wax. bokkuñ journée de. Diène Kaïré Bébé Saloum. bokkuñ jour. Jackson la bokkoon journée. Jackson la bokkoon. boo yooyu yëpp kuñ ci ñëw wax ak sama staff ba déggoo ma may ko sens amuma problème boobu. sa digganteeg Tyson de. déggoo li ma la wax loolu deseewul ci man ci sama staff rek la des ko promoteurs yi ñu ngi may dégg dofuñu xam nañ li jaadu ñiñ ma war a booleel buñ ma boole ñoo wax ak sama staff pare naa buñ ko defee fan yu néew dinaa dem entraîné ji buñ ko deful dinaa dem entraîné ji ñëwaat parce que dama pare pour téye làmb ci sama loxo ci kattanu yàlla ak mbaaxam ndax li ma manqué woon muy staff bu baax ay borom yi branlon ak ñoo xam boo amee combat ñu jënd bolok yu bari boo amee combat yow entraîné rek tëdd lañ la sant aw ma ko woon nag wax dëgg yàlla waaye am naa ko léegi wax dëgg yàlla ba bébé ba léegi maa ngi koy doog am fayal ma saalu 1 an. mais loolu ñooñu la moo leen indiwaat. waaw sama li ñu gis ma def Serigne Ndiaye ñu xam ne kii champion la comme daa wéet dem defi lii bu wéetali ko def lu ko ëpp ku ci mel ni Khadim Gueye ku ci mel ni. non yow yaa ngi kii yow bàyyi ñu émission. koy jël. kaay wax ko fii kaay. kaay wax ko fii. booy Badou jëlal ma yaa mi. aw ma yaram. nee ma yaaw loolu ko teree jëli. yaa loolu ko teree jëli. ah aw ma
nga xar ba am yaram aw ma yaram ndeysaan yaaw ngoog yow ayja lii dafa am solo ba léegi mi ngi yëngal xam nga lii rek dafa am solo xew la say mbokk ñëw am solo xam nga kontaan ci trop waaw Sëñ Fallou